bismillah barke borom Tuuba ñu ñëw ci bindu tay bi ci julleek néew nag ay kàbbar lay doon, amul benn rukon, amul benn sujjóot. ñeenti kàbbar lay doon, lu ci ne ñaan gi nga cay jàng. ñoo xam ne sartuñu nag boroom xam-xam yi dañuy wute ci ñaan yiñ cay jàng. boo demee ci téere fiq yi lu ci ne ñii indi nañ ñaan gi, ñii indi nañ ñaan gi, sartuñu daal. moo tax kenn ku ne boo mënul ñaan gañ ca taamu ngay ñaan ci làmmiñ yi nga xam ne moom nga mënee. waaw bu dee ci riwaaya bii ñuy nettali nag dafa indi ñaan gi ci ràkkaay yépp, moom nga ciy jàng. bismillahi rahmaani rahim. allahumma innahu abduka wabnu abdika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bihi. allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsaanihi wa in kaana musayyi'an fatajaawaz an sayyi'aatihi. allahumma laa tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu. loolu dong mooy ñaan gi. bu ko defee nag ñu xam ne julleek néew fardu kifaaya la. fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee yóbbaale la ña ca des, bu ko ñëpp bokk bàyyee ñëpp bokk am bàkkaar. ñu xamee ko noonu.